moo tax bu ma ñëwee ba dem lii ñu leen ko fi mën a wax bëriwul. ngeen jël loolu. c'est pas la peine. professeur. man professeur laa koy sax ndax xam-xam bi Pape Makhtar xaaral ma ñëw parce que parenthèse la rek après ñu continuer waat débat bi parce que loolu dafa soxal tamit jigéen ñi ñun ñëpp papa da nga wax tout à l'heure waxu faux ongle ak greffage mën nañ ci jàpp ne que dara graawu ci. lan ci. ni ñu koy tegee ak faux ongle yeeg yooyu. yokku taar la rek amaana. ah loolu lañ ci mën a wax de. parce que lépp loo xam ne mënoon na yàlla araamal na ko place sàngam. ah te nit bëgg ko ci soxnaam. ah kooku day ko bonal yaa ngi bëgg a bon yow ci sa bopp. boppi neen ci jigéen nag boppi neen ci jigéen nag ñàkk muuru. yow da nga sous-entendre ne muuru bi dafa war. waaw xëy na yaa ko ma sous-entendre ko parce que loolu moom dama ko gis alxuraan moo tax loolu jànguma ko. non loolu gisoo ko ci alxuraan du obligation loolu gisoo ko ci biir alxuraan. jigéen muuru professeur loolu la bëgg laajte jigéen muuru kon du obligation. ah papa. su fekkee ne yow xanaa xamu ne yow lii kawar gi ñuy seen. bu dee da nga koo tegoo xanaa xamu ne muuraay la. ah loolu sa interprétation la rek. déedéet. su ma interprété man du ma interprété. man damay wax le texte. waaw na texte ñëw. c'est que kawar. mooy li génnee ci biir yaram wi. waaw lii li nga xam ne moom moo jógee ci der bi. génn boobu mooy kawar li nga teg ak lu mu mën a doon ak lu mu mën a doon muuraay la maanaam muur na sa bopp. même bu nekkee karaw nit la mais man dama bëgg delluwaat ci mbas. Pouy tout à l'heure dafa amoon question Pouy dafa amoon question bi nga paree rek Pouy dafa am question xaaral ma jël Pouy vas-y. waaw man dafa am leen rek loo xam ne moo ma xaw a jaaxal ci wax ji ma xaw a rek lu paradoxal parce que léegi tantôt joxe na fi exemple que ne. boo demee Léona Niassène maanaam ñoom ñu ngi julli dañ dem ba ci gouverneur dem si préfet waxtaan ak ñoom ñu jox leen ay charte na ne buñ ko respecté rek mën nañ leen bàyyi ñoom ñu continuer seen i julli ñu wax léegi ne tantôt aussi boo demee Touba am na jumaa yu julli Saint-Louis pareil léegi le problème mooy kon Dakar lañ jàpp ne kon autorisation bi Dakar la manqué pourquoi ñu segg yenn dëkk nangul leen ne ñoom am nañ sañ-sañ dem ba ci Medina Gounass aussi dooli ko ci. Medina Gounass dooli ko ci ñu ngi julli. waaw exemple laa joxe rek. Yoff ñu ngi julli Yoff ñu ngi julli. donc pourquoi yenn jàkka yi yenn jumaa yi moo benn spécificité bu ci am bañ ne ñoom waruñu am benn obligation wala waruñu julli ndax mbas bi la ndax mbooloo la ñuy bañ te pourtant ñu lim fii ñëpp léegi fi mu nekk nii koo ci dégg ñu naan julli mbooloo lay def li mu wax benn côté aussi ci wàllu naafila dama ciy ànd ndax ñun bi ñu gën a nekk xale sunu kër yi bu óoru naa fi la jotee suñu papa day taxaw laal basan wam ñu jël suñu basan laal ko ñun ñëpp suñu yaay topp suñuy ginnaaw ñu jàpp moom bu jiite naa fi liggéey ñu naa fi la kon benn côté dañuy jàpp ne naa fi li nga ci wax ku ne mën nga ko def sa biir kër comme aussi dañuy faral di wax naan ak julli juma. waaw fa laa jëm dañuy faral di wax tamit ne nit ku nekk sa néegu bopp mooy sab juma loolu moom kenn wertu ko ndax néeg ba ngay jullee sa néeg ba ngay yeewoo boo xëyee fa ngay jullee fajar bu dee juma demoo jumaa ja jàkka ja fa ngay jullee 2 heures bu dee demoo jàkka ja ñun ñëpp daf ñuy daal ku ci nekk da ngay yeewu jël sa basaanal ko sa biir néeg julli fa kon néeg ba daanaka da ngay jàpp ne jumaa la mais li ma gën a amal yitte rek mooy pourquoi yenn secteurs yi nga xam ne ñoom lañu lib yenn dëkk yi dëkku baayam dëkku maamam ay Medina Gounass et cetera ñu nangul ko ñooñu mënuñu ko nangul waa Dakar man loolu rek laa bëggoon xam ñu bàyyi ko mu tontu non c'est vrai que loolu du question diine c'est-à-dire que lii loo xam ne buur boo ko ñaanee mu may la ko demal nga ñaan ko mu xam ne yow nekkuloo di violer la loi mais da nga demander pour waaw da nga demander pour nga conformer wu yow léegi yaa ngi nii Bougane am na licence mën na diffuser ñëpp di ko seetaan ba ma ñëw léegi def nekk à côté commencé daal di diffuser def lii dañuy ñëw tas ko loolu rek la dafa ñaan ndigal ñu may ko rek ki ñaanul ndigal tax ñaanul ndigal na ñeneen ñi ñaan ndigal ba xam. kon daal ñun waa Dakar war nañoo mën a ñaan ndigal. rek dama ne man daal yaakaar naa ne. jàkka wala jumaa ju demoon jël seen i kii ànd ak seen i chef de quartier dem ca seen maire wala seen lañ bind daal wane ne ñoom. bëgg nañu respecter les normes danañ takk masque danañ sorewantoo danañ li ñuy wax les mesures barrières bu ñu ko defee ñu defal leen ko waaw d'accord xam nga dama dégg Ahmed Khalifa Niass mu lancé un appel au chef de l'État
te après xam naa di nga si ñëw je pense que di nga dugg ci répartition yi ñu defal presse bi. effectivement di nga ci dugg après dinañ ci donc kooku dama koy arrêté. donc moom mu wax ne je lance un appel. ceeb beeg diwlin yii ak yi nga xam dañ koy jël ñi nga xamante ni dëkkuñu si dëkk bi damay ñaan président na ko arrêté moom moo ko wax ñëpp dégg ko. am na lu ma ca teg sax te xamoo ko. waaw beneen bi am na benn libaane bu tudd Sphère lii mu lay wax def ko léegi ci Google ba la ñoo pare. Sphère benn libaane la ni dañ koo jox ceebu Yemen jox ko xaalis ba. mu daw ak moom Liban kii ko fi ne ñu ngi bëgg a jot xaalis bu nuñ koo jot te amatuñ ceeb. waaw donc loolu dafay wane ne par exemple ki nga xamante ni jox nañ ko. Sphère laa wax def ko ci sa Google nga xool. waaw déjà donc ki nga xamante dañ ko jox ceeb bi ñi ngi soxla 100 000 tonnes te xam naa ne leer na ma ne amaguñu loolu pour jox ko askan bi mais taxaw nga au moins en tant que patriote lancer un appel au chef de l'État que doomu réew mi nañ leen jox marché bi nga ne ko tamit si weeru koor lañ jëm Ahmed Khalifa xam nga weeru koor weeru nu mu sellee lu tax nga demande président de la République à ce que couvre-feu bi mu def 20 heures na ko yóbbu ba 22 heures pour que nit ñi am possibilité am lu ñu yóbbu seen kër dund am na lu tax. jour bi ma ko waxee ci la ko Tunisie def dañu lever de 20 heures à 22 heures. waaw Tunisie. waaw donc dama la dama wax loolu maintenant ci loolu laa bëgg a taxaw. puy julli kër ga tisbaar takkusaan suba bokkul ak jumaa puy. jumaa puy di nga am jàkk mu nekk sa kër sa koñ te du jumaa jot nga bàyyi jàkk joo dem effectivement mooy farata. jumaa man li ma jàpp bu mu wóor mooy lu nekk ci alxuraan obligation la. situation exceptionnelle mesure exceptionnelle. amul exceptionnel non alxuraan amul exceptionnel. xam nga nga xamee ne amul exceptionnel. xam nga nga xamee ne amul exceptionnel. amul exceptionnel parce que yow même boo nekkee sukuraat nga nekk sukuraat di nga julli kon nga xam ne amul exceptionnel. leer na. donc loolu moo lay wan ne amul exceptionnel. xam nga bu sukuraat doon julli kenn du dee. ma ne loolu dafay wan ne mën a jóg julli. waaw doo dee da nga nekk di julli rek. waaw moo tax ma ne la amul exceptionnel moo tax juma